waaw frère xadis bi nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf si jàngale lu am solo donte moom koo ko xam sallallahu alayhi wasallam xam nga ni musul nekk koo xamante ni rek dafay toog di wax ay ngëneel yu ko yàlla defal waaye des fois da ciy baax nga wax ñi ngay àndal yow yaay kan ngir ñu xam la waaye ngir ñu mën la wekk waaye ngir ñu xam dëgg-dëgg yow yaay kan donte mënuñu koo xam. yonent bi dafa toog ak saxaaba yi di leen xamal rek li nga xamante ni mooy bésu penc na muy demee ci noonu ci la leen ni nit yi de ñi gëmoon de dinañ daw dem ci aadam boobu noonu dara dul luñ ci jublu ngir aadam nekk ki nga xamante ni mooy mën a intercéder waaye mooy mën a sàkku ci borom bi ngir borom bi jéggal leen seen ay baakaar bañ leen dugal safara waaye tere leen aljana waaye buñ demee ci aadama di leen di xamal ni kat man kat duma waaja ndax man mii maa tax ngeen génn aljana ñëw ci àdduna donc du man maay dem di sàkku ci borom bi ngir mu dugal leen aljana donte maa tax ngeen génn ci dama leen di yabal ngeen dem ci Ibrahim ñëpp xam nañ li ko fi mu mel ak borom bi wa taxazallah Ibrahima xalila yàlla def ni sàkku na def na Ibrahim muy xalil muy xaritam nga gis bañ ko sànnee ci safara ga ba bëgg ko lo yàlla wax ak safara ja ni ko yow safara bii nekkal jàmm ak dal ci Ibrahim yaa naar kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim nekk ci safara ji di yëg seddaay te dara loru ko dara lakku ko bu ñu demee ci Ibrahim kat lim leen di xamal di leen man mii kat du ma waaja de donte ñëw ngeen seet si ma tey jii du man maay waaj waaye dem leen ci Moussa mi nga xamoon moom la yàlla waxaloon ak moom muy dégg Moussa mi yàlla teralee loolu dem leen ci moom boo leen demee ci moom kat moom mën li ngeen di sàkku mën ngeen ko am ba ñu ñëwee ci Moussa tamit lu Ibrahim nanguwul Moussa nangu ko lu Ibrahim nangul Adam nangu ko du Moussa moo koy nangu Moussa tamit comme ñi ko ay moroomam defee rek daal leen yabal ci Isa mi nga xamante ni yàlla teral na ko gis nga ba muy moom dafa juddu ca ci boo demee suratul Maryam ca li mu wax dafa juddu indaale téere nga xool li mu wax daf ni xaala inni abdullah moom li mu njëkk a wax mooy man jaamu yàlla la ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyya ni man de nekk naa liir de waaye liir bi yàlla jaamu yàlla la te yàlla def na ko jox na ko téere te def na ko muy yonent waaye mu daal ciy teg ni wa ja'alani mubaarakan aynama kunt fépp foo xamante ne rek nekk naa fa mu fës wala mu nëbbu yàlla dafay def barke ndax man maay barke ndax barke fu mu jëm rek mu ànd ak moom Isa waaye bu ñu demee ci Isa moom noonu ngir Isa intercédé Isa moom dalaa leen déet kon du ma waaja de tey jii bu fekkee ko kenn mooy wax ñuy déglu waaye kenn mooy digle ñuy jëf tey kenn kese la bésu kenn kese la muy sallallahu alayhi wa sallam ci moom rek la nit di ramb moom rek mooy ramb te képp sax kuñ naan da ngay ramb wala doo ramb ci barkeem moom amee bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu boobaa ci la yonent bi di sàkku ci boroomam li nga xamante ni rek mooy ramb nga gis boo continuer ci xadis bi ñu ngi fay jàngalee ni kat ci li nga xamante ni rek moom mooy siraat ndax kat siraat li nga xamante ni mooy nit ki ay jëfam moo ko fay jàllale waaye tamit lii di mbokk rek dina ko fa dokk waaye nag say jëf di nga gis nit ñii di ko jàllee vitesse su éclair ñii vitesse su voiture ñii vitesse boo mënti lépp loo existé daal nii sax di nga gis koy jàllee ci vitesse su célérité vitesse su lumière ñii ci vitesse su ngelaw waaye nit ki say jëf rek ak na nga mel sa yàlla noonu la sa vitesse di toll da ngay faral di dégg kii naan la man kii di nga gis ñoo xamante ne duñu jaar sirat amul kenn koo xamante ne rek doo sa bañ jaar lenn nag mën na am sa vitesse mën naa gaaw ba ñu yaakaar ni doo si jaar waaye ñëpp si jaar in minkum illaa waariduhaa la yàlla wax ci alxuraan te juste pour gis nga li doore xadis bi mu nga doon wax ci yonent bi waaye pour wax la ni mu mel ci yërmande sirat boobu noonu moom dina taxaw ca wet naan yàlla muccal leen ñami ñaanal yàlla muccal ko mooy ñi ko gëmoon topp ko dundal sunnaam waaye tamit sax ci ay waxam bàyyi ay tereem ñooñu de yonent bi salaay salaam doonte ñoom seeni jëf sax demoo fa nee na di nga gis ñu dox wala raam ba nar a daanu ñooñu yonent bi dina taxaw naan muccal leen ba ci muccal leen gi yonent gi di wax
yéen a tax borom bi subhanahu wa taala mu jëlle sallallahu alayhi wa sallam